ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد حليه خير الصلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. nu dellu si waat ci kàttanul sunu borom subhanahu wa taala ak ndimbalam di ñaanal ñëpp jàmm ci ajjuma ji sunu borom boo ñu defal tawfiq, sunu borom jéggal nu ci suñuy ñaawteef, suñuy bakkaar, lu ñu tey ak lu ñu teyut, lu mag ak lu ndaw, lu yàgg ak lu yees. sunu borom àq yi nga xam dañ koo amlente ci sunu biir nun diggante jaam ñi, suñu borom yàlla nag ñu fayal xàq yooyu ci sax mbaax. innahu waliyu dhalika wal xadiru alayhi. te nangul na sunu ay jaamu yàlla ku ko man rek ajjuma muy faral di jàng suuratul kahfi te bari lool lu muy julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, rawatina guddig ajjuma mooy alxamis ci guddi nga xam ne bu ñu xëyee suba la ajjuma. yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp. bu dee laaj bi ñu tàmbalee tey, mbokk mi day laaj ne dafa am koo xam ne dañ koo jëloon muy liggéey ci benn barab, waaye mu mel ne dañoo wàññi ak fayam, wala daal dañ koo fay dafa néew lool. mu daal di nag far gedd man ba mu demee rek ñëwaatut. waaw bu fekkee yóbbaaliwul àq, xam nga bu fekkee dafa signé woon contrat nga xam ne weer la war a liggéey wala nangam, su boobaa kooko wërta jekki-jekki bàyyi, daa war a mottale contrat ba, dafa war a honorer contrat ba doog a bàyyi, warta tëb tëb rek bàyyi. kon la waroon def bu fekkee na noonu la, bu fekkee daal par ay weer lañ doon liggéey wala daal daa am lu ñu d'accordoon, loolu ñu déggee woon moom kooka dañ ko war a respecter. même bu fekkee lañ koy fay baaxut na ko continuer comme moom moo ko waxante woon. bu fekkee nag la ñu waxante woon mooy ay journée ni ki journalier, lu mel ne maçon yeeg yu mel noonu danañ faral di liggéey lu mel noonu nga xam ne moom boo xëyee bu wàcc rek ñu fay la nangam, ngeen déggoo ci journée. kooku moom bu ko arrangé wut heure bu ko neexee rek mën naa bàyyi. donte la gënoon nag mooy mu waxtaan ak moom ne ko daal xam naa lii daf maa arrangé wut, su ko defee loola même bu bàyyee sax bu ëllëgee seen relation mën naa rafet. te nga xam naa ne moom jërëjëf maa ngi lay sant li ma fi jot a liggéey ak relation bi, waaye lii arrangé wu ma te bëggu moon a jekki-jekki dem, loolu dana rafetal ab ànd. ndax ab ànd dañuy fexe ba bu ñu tàqalikoo naa rafet. waaw na tàqalikoo yoo xam ne day tax ëllëg day ñaaw, te doomu aadama day soxla moroomu doomu aadama am lu ci bari. bu fekkee nag daa am lu ñu waxaale woo nit, ci misaal nga xam ne ba ñuy tàmbali fukki junne la ko waxoon, mu dem ba yàgg mu jekki-jekki wàññi ko, kooku moom loolu dëgganut ci njaatige li mu di ko wàññi. kon kooku waroon na ko laaj, kon fukki junne lañ waxante woon, bu ko kooku ne loolu ko dama ko mënut nangam da ko war a wax daa waaye comme moom lañ waxante woon nañ kon ne ba weeru dee. bu fekkee dañuy waxaale waat nag ma xool ba xam loola dinaa ko man wala déet. bu fekkee kooka daa lànk nag kooka sañ naa bàyyi. waaw bu fekkee kooka daa lànk, lañ waxaale woon mooy fukki junni, léegi kat mu bëgg koo fay lu gën a yées loola, kooku moom sañ naa bàyyi. waaye li ci am solo dara mooy kuy bàyyi ab contrat, muy njaatige la muy surga ba, nañu góorgóorlu ba kenn du yóbbu àqi kenn, tey nañ góorgóorlu ci di ko rafetal. wallahu a'lam. laaj bi teg mbokk mi laaj ne ku tuur ndox mu mel ne daa am ay toqi ca tuur ndox ya ca saw ma, ngir mu gën a leer, yoo xam dafa tis ca tubayam ja, nan la koy dindee rek moo gën a gàtt. waaw kooka mën naa, bu dee ay toq yu ndaw rek, kooka mën naa wut ndox rek, asum ndox rek daal ko ci xëpp, daal di faxas noonu rek mu set, loola doy na sëkk. loolu la ñuy wax wis. kooka mën na koo wis rek mu doy sëkk. waaye bu fekkee nag daa xaw a gën a yaatu tuuti ba xaw a nga la ca tooy xaw naa bari, kooku mën na summi tubay ja, jël diggante boobu nga xam ne moo xaw a tooy, wut ndox mu laab sotti ko ca, di bomb ba mu kii rek mu daal di yëlëb, daal di weer ba mu daal di solaat, jëru muy fóot tubay jépp. waaye bu fekkee ay tis la yoo xam ne bariwut, insha allah bu jëlee ndox rek xëpp ko ca, loola dana doy. wallahu a'lam. mbokk mi di laaj xutbab ajjuma ak xutbab iid lan moo leen wuutale. xutbab ajjuma dafa nekk farata, maanaam boo julli joon ajjuma te defuñu xutba ajjuma ga dadul baax. maanaam imaam bu jiite woon te xutba wut
julli ga ci boppam moo dul baax, ñëpp dañoo war dem julli ci tisbaar wala ñu dem wuti feneen fu ñu jullee ajjuma. waaw kon anam boobu am na ak wuute. ñaareel bi bu dee xutbab ajjuma dañuy bëgg muy wax ci actualité, maanaam heure bu jullit ñëwee ñu dolli leen, moo xam seen diine moo xam seen mbiri àdduna wala xew-xewi jamono. Bu fekkee dara daa xew ni ke njaayum sàngara daa xew wala gone yi seen yar bi daa am jafe-jafe ñu wax ca loola, wala jikko yi daa yàqu ñu wax ca loola. dañuy xool daal lan moo yitteel jullit ñi. bu dee xutbab feet nag dañuy bëgg di fàttali xéewali yàlla yi, ndax feet moom bëgguñu ko ci nekk di tëkkoo ka di tudd ay sawar ak yu mel noonu, ndax ci feet lañ nekk. feet du ci ëpp dañuy fàttali rek xéewale, sant leen yàlla ci xool leen xéewal yi mu leen defal nangam dëgg la dana am tuuti soññee, waaye lu ci ëpp loolu lay doon. nga fee kori loolu la ñuy wax, ndax kori dañoo jóge ci ay exercice yu metti, muy ab xiifu ku mar mu nuru lu metti. kon nag ñu jóge ca war a sant yàlla, war a yàlla mi ñu may ñu woor ak jàmm. kori te gis nga ko, tabaski gis nga ko noonu la mel. kon ci anam yooyu moom am na ci ak wuute. naka noonu xutbab ajjuma dañuy bëgg ñu koy tàmbali alhamdulillah, te xutbab iid ay takbiir lañ koy tàmbali allahu akbar allahu akbar. loolu nag lu ñu sopp la. waaye teewut xutbab korite gis nga ne bi imaam di xutba boo waxoon loola du yàq dara sa julli korite wala tabaski. te gis nga xutbab ajjuma boo ca waxee rek yonent bi nee na dangaa caaxaan. waaw dangaa caaxaan, te kon sab yoolu ajjuma da nga koy ñàkk. wallahu aalam. mbokk mi laaj ne jigéen ju sëy ba jóge ca sëy ba tas ndax sañ naa maye boppam. boroom xam-xam ne dañ cee amu wuute. defe naa ku mel ne imaam ahmad laa xamul xamu abu xanifata, defe naa imaam ahmad moom nee na axakay mën naa maye boppam. jigéen mën naa maye boppam. am loolu nag werante bu metti la diggante boroom xam-xam yi. coow la bari na ca, boo demee ci yenn téere yu koy détaillé coow la bare ca nekk. waaye comme ñun ci mazhab imam Malik la ñuy tontoo ak lu bare bari ci borom mazahib bi borom xam-xam yi dañuy wax ne jigéen moom mënta maye boppam. jigéen moom moo xam jigéen ju sëyagut ak ju sëy. li ñu wuutale nag mooy jigéen ju sëyagut kooku bàyyam mën na koo tëb maye, waaye jigéen ju sëy ba noppi nag ba tas kooku moom sañ naa tànn, maanaam kooka kenn sañu koo forcé. bàyyam sañ ta jekki-jekki naa ko may naa la diw, déedéet. te moom d'accord ci déedéet, kon sëy ba du baax. waaw kon jigéen ju sëy ba tas daal mooy sañ naa tànnal, ndax léegi mag la, xam na lim bëgg, xam na lim bañ, xam na lépp, dugg na ci sëy yeewu na. kooka sañ naa tànnal boppam ku muy sëyal kum du sëyal. te jigéen ñi nga xam ab jànq la nag kooku amugul expérience, moo tax kooka may nañ bàyyi mu di ko tànnal. donte nag bàyyi di forcer doomam di ko may te bëggul moom kooku dañ koy tere. ñu bari dañ koy jaawale, loolu dañ koy tere. bàyyi di forcer doomam di ko maye. boo dégg ñu ne bàyyi sañ naa forcer doomam bul jàpp ne rek mooy di ko forcer di ko dugal fu baaxut wala yu mel noonu, wala di ko may ku mu bëggut, déedéet. lim ci jublu rek mooy bàyyi léeg-léeg day xam li baax ak li baaxut te doom du ko xamagun bu dee ab jànq bu ndaw. te léegi moom daanaka suñ jànq léegi yu ñu am moom daanaka bokkut ak la taxoon ñuy wax sax nag. bu ñetti jànq daanaka du xam kenn, seen kër dong lay xam, du xam dara ci góor. daanaka mën naa dem bañ may ko borom këram sax muy doog a gis sax poojub góor wala yu mel noona, dawut xam dara. kooka nag dawut xam lu mu bëgg ak lu mu bañ daanaka. waaye bu dee jànq yi xew léegi moom nga xam ne moom dëgg seenu yeewu ëpp na, ñooñu moom daanaka boo leen maye kuñ bëggut yaa bëgg a yàq kii. loolu lañ daa su ko dee bàyyi nag sañ naa xool ku baax mu dugal fa doomam nga xam ne moom mën na cee bañ a diisoog moom, ndax booba jànq ba dawut am lu mu bëgg. waaye bi jamono yii nga xam ne nag jigéen ji dañuy yeewu xam li mu bëgg, xam lam bañ, xam ki mu bëgg, xam kam bañ, yu mel noonu nga di ko ci forcé, loola dëgganut. tey ay tooxi doonu yu bari leen kon jëmmi wax jooju faaw ñu di ko seetantal. nekkoon na rek ne bàyyi moom sañ naa jekki-jekki rek jël doom may ko kenn, doom ji ne ko kii kat bëgguma ko nanga wax ko mu leer naññ, mu continué ca di ca insister. waa déedéet. jigéen nag sañ naa jekki-jekki ne man dama bëgg diw, bàyyam xool ko xam ne baaxut, xam ne baaxut kooku wax dëgg yàlla liggéeyut, day wër di taxawaalu daanaka, wala bokk dafa siiw ne dañu ne day wër di jël alali jàmbur, wala am jëngu dar dafa réer ba noppi di jëf ay bidaa ak i nàngam. moom mi kat xam nañ ne du julli, xam nañ ne moom mi du julli, moom mi xam nañ ne xamul dara ci diine, wala moom mi kat dañ koy may soxna muy dóor soxna ya, wala dafa ñàkk teggin, wala day carte wala yu mel noona. kooka moom bu doomu ñëwee ne kii laa bëggit bàyyi ja sañ na ko bañ a may, ndax kooka lislaam moo ko may. lislaam moo ne ko kat doo dugal sa doom fu baaxut. xëy na jigéen ñi nag bëggeelam la topp ak ñàkk a xamam rek, suba loola moom bàyyi sañ na ci intervenir, ñu bàyyi xel. kon
bu dee ci mazhabu imam Malik bi ñuy tontoo ak lu bari ci borom xam-xam yi ñoom nee na loolu dëgganut ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne laa nikaaha illa bi waliin wa sadaqin wa shahaadi adlin. sëy mënta baax lu dul ñett daa am ak can daa am ay seede dafa am, waaye nag ndaw si daa war a am kilifa gu koy may illa bi waliyin. ba tey beneen xadis bi nga ayu mamraatin nakahat bi xayri isni waliha fa nikaahuha baatil. jigéen ju jekkee dem di maye boppam ci lu dul ay kilifaam maye ko sëy boobee ay caaxaan la. boo demee ci beneen ñi nga xam daganal nañ ko nag ñeen jigéen sañ naa maye boppam su boo doonte kay fas sëy ba moom du nekk moom maanaam du jekk-jekk moom mooy ñëw rek naan may naa la sama bopp nangam sañ naa tànn góor gu ko neex may ko boppam, su ko defee nag na am ay seede, na am can, na am yeneen yemi am yépp rek insha allah wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi laaj jigéen a ngi nii jox dañ ko fase te gisul dereti baax, waaye dañuy xool ba xam lu tax gisu ko ndax idda ji moom mënta ñàkk faaw dana iddaw. léegi nag nan lay iddawoo, ndax du ci dereti baax dong la ñuy iddawoo gis nga ku jëkkëram faatu, gis nga buy iddaw ay weer lay iddaw, ñeenti weer fukki fan. gis nga ku ëmb ba lay iddawoo du ëmb dereti baax. kon nekkul ne idda saa yu ñu ko waxee rek mooy faaw rek da ngay iddawoo deret déedéet. kon jigéen ji ñu fase dañuy xool lan moo tax gisul deret. Raghib TV lan moo tax ci yoon ñetti laab la war a iddawoo, maanaam bu setee ñetti yoon bu gisee deret baax set wàññi ko muy benn, bu ci amee ñett rek lay kon jëmmi idda ja jeex na bu fekkee kuy iddawoo deret. léegi nag bu ñu nee moom kat dafa nekk gone ni ki koo xam dañ ko maye fekk gisagut a tàmbalee gis deret yi baax loolu dagan na ci sariya, waaye su boobaa nag bu dee gone ga cër yi daa matagut, lislaam day wax ne jëkkër ji kat bu mu teel a joteeg moom na ko bàyyi, na mel ne ku koy yar rek bàyyi ko ci kër gi. loolu nag su boobaa faaw ñu leeral ko bu baax, ndax it mën ngaa jekki-jekk ne lislaam daganal na ko. lislaam daa am yoo xam ay circonstance la, su ko defee nag loolu ci la nit ñi di sukkandiku naan moom daal dagan na. déedéet bu dee ki ñu koy may ku yeewu la nga ne kii kat gone la, xam naa nag mën nañ la koo fasal, waaye subaana bay ba da nga ko yar fii nangam bala ñu la koo jébbal nangam. su ko dee góor ga day nekk ku yeewu, mën naa ko yóbbu këram sax, mën naa sëy si def lépp, waaye mu bàyyi ko ci kër gi rek di ko miinal boppam ñaari at ñetti at nga xam ne du àgg ca moom ngir ne cër yi matawut. wa illaa tee jigéen ba mat moo gën a wóor, ndax boo ko joxee am jóobeen moom xamu ci loolu, ndax su boobaa da ngaa sëy ak moom mu jur ay ëmb yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. loola lislaam ci boppam mayewu ko ndax day indi ay tooxi doona rawatina ci jamono yii. su ko defee bu fekkoon ne lu mel noonu la dañ ne kat daa nekk gone, subaa dañ naa kon iddaam mooy 3 weer, wala ñu ne woon moom kat daa nekk mag. waaw daa nekk mag ni nga jigéen la jox dem na ba nekk mag ba nga xam ne moom gisatul deret yi baax, ko dem ba am juróom fukki at ak juróom nangam juróom benn fukki at ñu may ko borom kër, kooku bu ko borom kër bi fase xam nga du gis deret yi baax, kooku 3 weer lay toog. amaa bu dee jigéen ñi nag daa tawat, donc dafa am problème mu des gis deret ba ñu ne lan la, ñu ne dafa feebar, dafa feebar ba nga xam ne moom du gis deret yi baax, wala boog ñu ne day nàmpal moo ko tee gis deret yi baax, kon kooku moom atum lëmm lay iddawu. loolu nag jigéen ñu bari ñu ngi ci def njuumte, waaw surtout jigéen ñi nàmpal ñu ngi ci def njuumte. nag jigéen ji nàmpal rek nga ne fase nañ ko muy nàmpal gisul deret yi baax mu daa toog 3 weer, ñu ne ko da ngay toog 3 weer mu daa toog defe na maa ngi ca, kooku bu sëyaatee sëy ba mu sëy baaxut, ndax dañ koo takk ci idda. koo iddaam daa mën a yàgg, ndax yi kenn du ko caaxaane ba yàq sa diir. jigéen juy nàmpal wala jigéen joo xam deretam day takk mu feebar, kooku lislaam bu fekkee dañ koo fase, lislaam day wax ne atum lëmm lay toog, ndax day toog juróom-ñeenti weer yi mooy wane ne ëmbut, bu noppee teg ci yeneen 3 weer, boo ko walee day nekk fukki weer ak ñaar mu nekk at. moo tax dañ naan day iddawoo at rek, day toog am at, bu at ma jeexee mu daal di dem te gisul dara ci deret baax mu daal di dem yoonam. loolu mooy iddaam. mu dee laaj bi teg mbokk mi laaj ne kuy naafila nan lay taayaa. naafila ak julli farata amuñu ràññee sëriñ bi ci taaya, waaw ni ngay jullee farata dong booy naafila noonu koy def, amut ak ràññee. li leen wutale mooy bii daa nekk farata bay nekku farata, waaye ni ngay jullee fi nga war a toog ak taaya ju mujj la nga koy wax ak lépp benn la, amut ak wuute. kon booy julli naafila booy taaya ju mujj da ngay taaya nag daa taaya rek, ni ki boo doon julli tisbaar boo demee ba ca taaya ju mujj da ngay def attahiyaatu ba mu jeex, nga def allahumma salli ba mu jeex nga sëlmal, wala nga ñaan sëlmal. booy julli witarit noonu dong nga koy defee, attahiyaatu ngay def ba mu jeex nga def allahumma salli ba hamidun majidun wala gooman, bu dee da ngay ñaan nga ñaan wala nga sëlmal, noonu rek la. Raghib TV wallahu taala a'lamu sawaab. mbokk mi ci tegu nee na ginaar yi ñuy importé nga ne duñ xam naka lañ ko rendee. ginaar yi de 2 xaaj lay doon, moo xam ay ginaar la moo xam ay xeeti pooj la wala yu mën a doon. xam naa nag ni adduna tëdde nii wattandiku gi moo gën,
ni àdduna tëdd ma ñëwaguma ci wàllu diine ni àdduna tëdd ak wóor a digi li gën mooy wattandiku moo gën. waxuma la sax ginnaaw waaye lépp lu ñuy xeeti importé yi rek waaw bari na daal ay toxique bari na ay musiba bari na feebar yu nit ñi jàmbat yu bare bari mi ngi ci xeetu lekk yi nga xam ne dañuy ñëw rek def ko ci ay mbuus kenn xamul kañ lañ ko liggéey yàggaay ba ndax ci ay mbuus ak ay sachet ak ay pod yañ koy def dañ koy liggéey noo xam ne dara toog lu yàgg waaw ginaar goo xam ne sëñ bi am na at daanaka fa mu nekkoon ñu doo koy indi Sénégal ñu doo koy tàmbalee jaay nga xam ne yooyu kenn xamul yàggaay bi mu muy doon te dañ koy defar ba nga xam ne du yàqu moo xam soow yeeg yépp ci la dugg yépp ñuy importé di ko jaay tamit yàgg nañ ci bàyyi xel nañ ci bàyyi soow ak lu mu mën a doon nañ ci bàyyi xel yooya bari na luñ ci mat a bàyyi xel amaa min ci wàllu dagan ak ñàkk dagan yu mel noonu dañuy xool bu fekkee ne réew ya koy defar ay jullit lañu waaw réew ya koy defar ay jullit lañu subaa dañ ciy rafet njort ne lii kat suñ mbokkum jullit moo ko defar kon li ñuy rafet njort mooy jaar na fa mu war a jaar bu fekkee nag dafa jóge ci réew moo xam ne réewum yéefar la kooku moom du dagan nga lekk ko lu da nga cee am ay firnde du dagan njekk-jekk rek jox la ginaar goo xam ne ca réew yéefar la jóge nga duñ faral di rendee nu lislaam taamu subaa kon du dagan nga lekk ko déedéet loolu nag moo xam ya nga nekk Italie moo xam foo mën a nekk kooku moom du dagan ndax léegi xalaal yi ñu ciy bind am na ay gëstu yu wane ne bari na lu ñu bind xalaal te fekk xalaalu bu fekkee nag réew moom jógee dëgg la du ñu ay jullit waaye ay chrétien lañu am nañ téere tayit dañuy faral di rendi bu jaar yoon l'islam maanaam chrétiens yi bu fekkee rendee nañ ni leen seen diine jàngal daa bari chrétiens yoo xam toppuñ seen diine comme ni mu amee ci jullit ñi rek ñoo xam ne dañuy nekk jullit nii rek waaye lépp lu ñuy tere dañ koy def nga ne moom toppuñ jullit nga dañuy lekk ri ba def lépp boole wax ñu ne waaye adduna nangam nangam indi seeni lay kon bu fekkee ay chrétien lañ yoo xam ne ña ngay rendee na leen seen diine sant te mooy dagg baat beeg ñaari siddit ya wala boog siddit ya léegi naa day mel daa xaw bari ay siddit yu sew sewaan bu fekkee ña ngay rendee noona su boobaa loola moom dagan na waaye xam nga loola nga toll fii ñu jox la ak ginaar rek bala nga cee xam loola dana xaw a jafe moo tax la gën daal mooy moytu daal na jóge ci réewum jullit nga xam ne moom dañuy rafet ci ñoom jot wala boog mu jóge ci ñoo xam ne ñoom ay chrétien lañ dañoo wax ne ni leen seen diine santé rendi la ñuy rendee donte machine lañ koy rendee baax na donte machine la ñuy rendee mooy machine yi nga xam dañuy ñàdd ginaar gi wala ñu ñàdd xar mi wala nag wi ba baat bi feeñ ñëw ba ci machine ba waaye bës ko ne bismillah daal di bës mu daal di koy rendi ca baat ba ni ñu war a rendee loola teewut baax na waaye waxuñu nag machine yi nga xam dañu ñëw di kutt bopp bi waaw benn ñaw ko jóge fe benn ñëw ni ko teel kupp loolu moom suba dëgganut wala ñu koy dóor ay fetal wala ñu dóor ko ba nga xam ba mu dóor ko ba mu waajee ñu koy doog a rendi yooyu moom dara du ca baax moo tax laa yooyu yëpp la ci gën ku bëgg a sàmm sa diine lu yonent bi ne lu lënt moom bàyyil mu dem rek ba nga am ca lu leer wallahu taala alamu sawaab. Raghib TV. bismillah alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi di leerlu ndax bu fekkee day jaay borom ñaari tur ñuy tudde góor jigéen ñëw di jënd ndax dagan na mu jaay ko jaay moom duñ la wax kiy jënd ci yow daa war a mel nii déedéet kiy jënd ci yow daal képp ku ñëw di jënd ci yow rek te yow li ngay jaay dagan na ma des na ko jëfandikoo rek dagan na waaw duñ wax ne kooka daa baax wala daa bon wala day def mooy yàlla déedéet kon kii jaay moom laaj ñu ko ndax kiy jënd day mooy yàlla ak day jaamu yàlla ak ku baax la ku bon la ndax moom loolu taxu koo jóg jëmul yàlla nekkuñ ci dañuy nekk ci jënd ak jaay wàllu àdduna lañ nekk kon képp ku ñëw di jënd sa alal te yow li ngay jaay dagan na sañ nga ko ko jaay li ngay jaay daal bu mu nekk loo xam ne dafa xaraam wala nit ñi dañ ciy def lu bon da ngay jaay yére wala saak wala dàll wala aw ñam koo xam ne day mooy ko te yàlla la ñëw di jënd dagan na nga jaay ko insha allahu rabbi waaye nag bu dee ku mel nii moom da ngay góorgóorlu ba bul am moom benn relation waaw bu xasee ba ñëw rek di jënd moom këjal rek bu la waxee lii lu muy jar nga ne ko nàngam bu wax ji naree bari nga ne ko demal jënd rek wala nga dem nga xam ne dana xam ne yow mii sawaroo ci moom buy jëndit nga jël jox ko mu jël jox la mu jeex bu leen am benn relation bu ko jàppee client waaw di jéem am moom relation jël numéro am ak waaw su ma soxlaatee ñëw ci yooyu yëpp bu ko séq ak moom ñu daal fii laa nekk heure boo ñëwee ma jaay la rek waaw waaye nag bul séq ak mu ay relation ngir alal jëm lay jox wala yu mel noonu waaye teewul bu ñëwee daal di jënd kooku moom dagan na nga jaay ko mu jeex wallahu a'lam. mbokk mi ne ajjuma kuñ ci rawee benn rakka nu mu koy fayee mooy ni ñuy fayee yeneen julli yi rek yeneen julli yi mooy bu imam sëlmale da ngay jóg nga kàbbar wala boog da ngay jóg rek imam sëlmale da ngay jóg taxaw daal di jàng faatiha ca kaw jàng aw saar ca kaw rokon sigiru koo dem sujjooti boo demee taayi sëlmal noonu rek la bu fekkee dañ laa rawee ñaari rakk yépp nga xam ne bi nga ñëwee rakk bu mujj ba fekkee woo rukoo ba kon boo ca àndeet bu imam sëlmale tisbaar ci boppam moom ngay julli
tisbaar ngay julli waaye ajjuma ja moom mënoo ko julli sa julli bopp kon faaw nga am ci benn raaka lu néew néew. mbokk mi ne dafa am mbokk moo xam ne nee na daa am jigéen joo xam ne baayam daa faatu wala daal mbokkam daa faatu comme war a donn baayam daa faatu bàyyi ko fi moom jigéen ji waaye baayam nag suuf rek la fi bàyyi maanaam ay kër ak ay teereek ak i lu mel ne ay tool mu ne te mu dégg ci wolof yi ñu wax ne jigéen du donn suuf. waaw heureusement bi nga ne wolof yi ñoo ko wax xam nga wolof du diine, wolof yi duñ diine, arab yi duñ diine, déedéet diine moom yàlla la. kon wolof yi ñoom ñoo wax loolu, kon nag dañuy jël waxee wolof yooyu ñu sànni ko fee daal di xool lu ca yàlla wax moom. te la ca yàlla wax mooy lan, mooy jigéen jooji li fi bàyyam bàyyi dañ koy xaaj ci digg bi, benn xaaj ba lépp moo ko moom, la ca des nag ñu doo ko xool yeneen mbokki jege ñaaleeg yu mel noona. kon jigéen du doon suuf loolu moom bari na dëkk àll yoo xam ne tey jii boo demee loolu la ñuy jëfandikoo, nga xam ne fi ne li ñuy lekk ci àqi jàmbur kenn xamul nu mu toll. bari na ci dëkk àll yi ndeysaan. naa dem fële suñu côté yële ndeysaan sama dëkk maam boobee sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye ndeysaan Baara Faati Mbooj ñu may wax yu mel noona ca boori Daaru Gaye ak boori Goyaar ak ñuy wax nga ne ñuy wax loola jigéen du doon ni tool ku la ko wax xanaa tool ku la ko wax nga ne kon su boobaa kon góor ña ñooy jël loola su boobaa mu nekk riba, nekk alali jàmbur joo xam dañ koy lekk yomal xëyam dañ ciy sonn rek ndax dañ koy fay. kon jigéen amul lu ñaan jigéen du doon léegi góor du doon nangam loolu amul. jigéen bu fi bàyyi mbayee tool moomam tool ya, bu fi bàyyi mbayee kër insha allah day doonu kër ga lépp rek insha allah jigéen da koy doon. kon doon amut lu ñaan lii góor da koy doon ak lee jigéen da koy doon amul loolu, amul loolu. sunu ndeysaan sëriñ Ousmane Mbacké hafizahullah waraa yàlla may ko lool ci miraas doon na nettal demoon na Thiès nga ne dafa bëri ay xeetu tool yooya ñuy miraas ñoo ka sëñ bi de jigéen ñi da nga leen cee boole te daa mel ne fii mu jigéen du doon ay tool xool xeetu waxe fii kay li nga war a wax mooy yàlla kay nga war a wax waaye fii ak aadaak yooyu kenn du ko wax ci jaamu yàlla. miraas jaamu yàlla la ndax mooy séddale dara ci maanu ne ko yàlla bëggee, waaye dafa lànk ni leen moom loolu mënta nekk. ñu ne ko léegi ñun miraasal ñu te bàyyi tool yi mu ne déedéet, lépp laay boole miraas ni ko yàlla bëggee, jox jigéen ñi tool, jox leen lépp lu ñu war a doon, wala bu dee da ngeen bëgg tool yi yéen góor yi ngeen jënd ko alal ja jigéen ñu doon ko wala ma bàyyi, waaye du ma miraas lii bàyyi lii déedéet, lépp lañ mën a miraas ndeysaan. ñu mujj ñàkk pexe nangu, waaye loolu bokk na ci tooxi doona yi am ci dëkk àll yi boo demee noonu la ñuy def jigéen du doon suuf ku la ko wax. ay yooyu caaxaan la wallahu aalam. laaj bi ñu tegee mbokk mi laaj ne koo xam ne nee na kat moom fa muy liggéeyee dafa dut mën a jullee, moo tax daanaka tisbaar takkusaan da koy xaw a leb daanaka ba timis di waaj a jot. lu tax mënu faa jullee nag jaaxal na ma. lu tax ndax julli moom mënees na koo defee fépp. waaw julli moom mënees na koo defee fépp. sa place lu ruq ba sew wutal sa sijaar bu julli jotee nga leb wala nga dem ci place bi nga dendal. julli moom daa yomb. waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam suuf sépp defal nañ ma ko muy jàkk fépp fu julli jot nit tamu laab rek nit mën na faa jullee. bu la boo wutee sa sijaar wala sa basal nga waajal ko, maanaam daal ni la sa njaay mi ñore noonu bu la ko julli gi ñoree moom bu soobee yàlla da nga julli, bu soobee yàlla da nga julli. waaye nag koo xam ne da ngaa oyofal julli nga xam ne da nga koy bokk rek ci koñ bi waaw kooku nag mi ngi noonu. waaye suñu wàllu liggéey àdduna yi sikk su ci am danañ ko jéem a fexe ba résoudre ko, fexe ba faj ko, fexe ba moom liggéey bi moom bu mu tardé. noonu la julli noonu ko raw. Sëñ Tuubaa ne julli na yàq programme yi waaye moom nag bu ko benn programme yàq, loolu mooy julli. kon nag bu fekkee bu julli jotee sa place bi lu mu xat-xat nga fexe cee bokk ak si jaar ndax ci daa bokk ci yow, wala nga dem ci place bi nga dendal, wala nga delloo bunt bi génn dem ci kër gi nga dendal julli, su boobaa mën nga ko. waaye nag bu fekkee da nga koo oyofal da nga ko dul jàppee dara te mbir gënta màgg yàlla bàyyi la nga xëy suba 8 heures di jaay rek ne yàlla bàyyi la sa bopp ngay jaay alal. yàlla moo woo clients yi ñu ñëw, bu defee ne clients yi dañoo yàlla moo leen yebale ñuy ñëw, ngay jaay di jaay 8 heures 9 heures 10 heures 11 heures midi ba 1h30 40 suñ borom ñaan suñ borom maanaam ñaan sax suñ borom sant la nga jàpp rek julli loo xam ne gën gaa bari du mat fukki minute. xam nga li ma la may ci moom ay waxtu la may nga nekk sa bopp de fukki minute dong nga jàpp julli ñeenti raaka ngir sant suñu borom ak ngir jëfe ndigalam delluwaat ca la nga nekkoon kese nga lank bañ ko def. loola moom ñàkk ngor mënu koo weesu, ñàkk ngor mënta weesu loolu. ku ko defoon fii doomu aadama yi dong doomu aadama yi dong ku leen ko defoon dañ koy réel. nit bu ñëwoon di la liggéeyal nekk di la raxas ay bool raxasal la karaw yi nangam
8 heures 9 heures 10 heures 11 heures ba midi nangam ba 1 heure nangam wax dëgg yàlla mu ne la jëlal rek 5 minutes yoo ma tànkale ndox ma sang wala nangam nga lànk loolu la muy nuru waxuma ak yàlla mi nga xam ne moo la bind. kon julli kenn du ko bokk wala nga koy naan programme bi daa xat déedéet moom dañ koy wutal programme bu boppam dara waru koo fanq rawate nag koo xam ne nag ñun taalibe yi nga ne sëb sëriñ ba mu demee ba ca noon ya gën a raglu daa taxaw julli fa bal ba mu demee ba ca géej ga gën a raglu bu ko neexoon mën naa wax ne man am naa ngànt waaye defu ko kooka ku wax ne kii sama sëriñ la ba noppi ab liggéey jaral la ngay bàyyi julli war ngaa xoolaat sa taalibe xam ne dëgg yàlla nuróowu leen dara te ab sëriñ nag li muy jariñ mooy dees koy roy wallahu aalam. donte nag li fekk timis jotagut yaa ngi ci daroori ji waaye ak julli boo ko faatee ba ci daroori yi da ngay yenu sa bàkkaar bu rëy rëy yàlla na ci yàlla musal waaw da ngay yenu bàkkaar bu rëy koo xam ne bi seen nga yenu bàkkaar nañ ci yàlla musal wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj ne ndax ñaari waajur sañ nañoo tongu mooy mel ne ko dagg seen doom ndax daa am ku ñu koy digal mu takk ko tëkk ko wala yu mel noona déedéet loolu sañuñu ko te buñ ko defee danañ ci jëlee daanu yàlla. doom moom li tax nga mën doom sax dee su ko tongu dañ koy jubbanti même bu nekkoon ci mooy yàlla sax doo ko tongu ndax boo ko tongee day gën a jekku mooy yàlla ga waaw jéemal rek waajur du démissionné ci doomam am nga noo bëgg mu mel ko melagu ko góorgóorlu def li nga war a def te góorgóorlu ko nag léeg-léeg waajur dañ ciy xaw a yeex bàyyi ba nit màgg ni léegi nga bëgg koo jubbanti loolu mënta nekk bi mu doon gone ngay tàmbali lekkal sa ndeyjoor muy lekk xoolal ci li ngay lekk téel sa loxo bi ci nàngam bi bu demee bay naan nga ko waxal bismillah naana sa loxo foofu ngay tàmbalee ak moom tadrijiyan ndànk-ndànk mi ngi noonu mu demee ba am juróom-ñaari at juróom-ñett nga yóbbu ca daara ja wala ca jàngukaay ba mu jàng diineem ndeysaan bu julli jotee nga naa ko ba jàpp nga demal julli defal nangam di ko jubbanti waaw bu waxee yaayam dara nga ne ko kooku yaay sa yaay kenn du ko wax nangam dégg nga yooyu nga di ko wax loolu bu màggee du ngeen am problème. ñaareel ba tamit nga bañ jël àqam xam nga waajur yu bari dañuy jël seen àq doom dañuy defe ne rek ñoom doom ji ñoo ko moom déedéet moomuñu ko kon yow waajur yi bokk na ci sa problème mooy nga defe ne doom ji yaa ko moom déedéet moomoo ko ndax li nga am ci moom mooy da nga koo jur yow it da nga am waajur yu la jur rek ku ñooñu am ñu leen jur ba ca suñu maam aadama moom kenn juru ko yàllaa ko sàkk noona yàllaa ko sàkk àqam mooy lan mooy wax dëgg yàlla am na sañ-sañu bëgg am na sañ-sañu bañ kon nag waroo tëb ne ko faaw dama lay forcer nanga mu ne kooku arrangé wu ma nga ne ko foog defu ma dooganteeg yow da nga indi sa bopp problème rek ndax même bu ko nangu woone du ko yor ni mu ko war a yore da ngay wël bàyyi ko fi dem di taxawaalu ci di njaaloo ci àll bi loolu rek lay doon wala duñ déggoo suba duñ déggoo ngoon su ko defee ay problème lay doon te yow da nga koo bëggal lu baax leeral ko li nga ko bëggal rek boo gisee moo xale kii kat sa mbokk la nangam moom nag bu ne man kat yàllaa dogal kat ëmma ci waaye dama ko bëggut maanaam bëggeel li ñuy tudde nobel kooka comme yow da nga koy comprendre waajur day comprendre doomam di ko déglu waaye bu mu tëb rek waajur yi ni ñu tàngee yenn waajur yi xanaa dañuy defe ne bu ñu la waxee defal nanga bu ko defal rek da nga leen topp seen digal waaw da ngaa solo sa daal bàyyi mu jot la daal di tàng de da nga koy déglu xool ba xam lu tax ma de kii lu baax laa ci jubloon nanga maa xamul nag ki ngay bëgg moom yow kan la ndax xam nga leen bu baax a baax da nga koy wax mu ñëw fi ne ko na fi ñëw ñu xool ko ba xam nangam waxtaan dem ci ay kër mbokkam xool ñooy ñan xool laaj xool ba xam bu fekkee baax na nga daa baax na man li ma ci bëggoon nag mooy sa mbokk li ma bëggoon mooy ku baax comme kii baax na loolu amul par jafe-jafe waaye waajur yi moom dañ jur waxtaan dañuy defe ne doom daal xale la kenn du waxtaan ak moom bu defee fekk doom yi yeewu nañ xam nañ bari na doom joo xam ne moo gën a yeewu waajuram yàlla da koy def subaana boo ko xeebee rek ndax di xalaat naan barki démb la juddu loolu day indi ay jafe-jafe yu rëy day indi ay ndax nit ñi léegi dañuy yeewu wane yi dañuy yeewu lool di xam li ñuy bëgg di xam li ñuy bañ di xalaat kooku nag da ngay waxtaan ak moom waaye nag boo ne damay doog ak yow it kooku du dem ndax ci sa xol moom mënoo koo dog da nga ko mere rek waaye mënoo koo dog te boo ko bàyyee lépp loo doon bañ da koy dàq def doo ko mën a contrôler tal la loolu da nga ci am responsabilité sa diggante ak sa borom waaw kon nag mi ngi noonu wallahu taala a'lamu sawaab jëmbi dogoo rek lislaam da koy tere moo xam même bu dul sa waajur sax ñaari jullit duñu dogoo dañ koy tere. laaj bi tegee mbokk mi di laaj ne moom jigéen la mën naa sang ku faatu mu am mbokkam mu jigéen mu faatu nag mu de ko sang am ko ne ko de yow kat waroo koo sang ndax dangaa gis derete baax waaw loolu de xamuñu ak wéram moom li ñu gis ci borom xam-xam bind ko mooy jigéen moom sang moroomu jigéenam moom lañ ci gën a taamu sax rawatina bu fekkee mbokkam ndax sang néew ñëpp dañ ko war a jàng ndax gis nga sa mbokk bu faatoo lañ gën a taam mooy mbokkam sang ko ndax taamuñu ab jàmboor di ko sang jëkkër bu faatoo li ñu taam mooy jabar ji dem sang ko ay gis nga léegi
loolu moom tabarkàlla jigéen ñi moom dañoo ragal ko faatu ba nga xam ne tabarkàlla, waaye lañ bëgg mooy comme moom ñoom ñaar ak gisante nañ awra ba noppi mooy na ko kenn ki sang rek. bu jabar faatoo tamit lañ gën a taam mooy na ko jëkkër sang. même jigéen ji bu amee dereti baax sa bu mbokkam faatoo sañ na koo sang. waaw même jigéen ji bu amee dereti baax bu mbokkam faatoo sañ na koo sang. kon nag kooka tere ko damaa xamul tere ga ba xam fu mu féete. li ñuy wax mooy doomu aadama buy sukkuraat di waaj a faatu, buy sukkuraat di waaj a faatu moom danañ di wattandiku jigéen ju gis dereti baax wala ku laabut di ko jege. loolu téere yi bind nañ ko. amaa bu xasee ba faatu ba noppi nag ngir ñu sang ko, jigéen mën na am dereti baax ba noppi dem di ko sang. wallahu taala alamu sawaab. mbokk mu baax mi di laaj ne daa dégg ñu ne dugg ci jàkka dafa am ñaan goo war a ñaan ak tànk boo war a jiital ak booy génn. tabaan noonu la. lislaam amul lenn loo xam ne da nga ko def te néewut am na nu mu ko jàngalee. ñun kay ñoo sàggan rek wax dëgg yàlla ci yu bari, waaye lislaam looy def am na lu mu ca jàngale. waaw am na lu mu ca jàngale. waaw booy dugg sa kër ak booy génn yépp dañ laa ne na nga jiital sa tànkum ndeyjoor. waaw booy génn na bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah. loolu boo ko defee dara mënu laa lor sa ginnaaw kër. waaw dara du la wuutu di ca lor dara. waaw suñ borom sax day yebal mel malaaka bi ne la yow day yàlla teg na la ci aw yoon. waaw hudiita. waaw yow day sa da nga am yoonu jàmm. wa ko fiita wa waqiita. yàlla dana la fegal lépp looy ragal, dana la wattandiku lépp looy bañ. yàlla dana la sàmmal sa njaboot sa ginnaaw ndeysaan. aka yomb. waaw jërul ngay nekk di suul nu ne takki béycan ca kaw ak lépp loolu taxut teewut lor man laa dugg. booy gën daane bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah. suñu borom dénk naa la sama njaboot. waaw aka doy na sëkk dénk ko ku mat a dénk. kon noonu la booy dugg wa nag sa tànku càmmoñ ngay jiital, booy génn jiital ndeyjoor. booy dugg jàkka nag ndeyjoor ngay jiital dugg, booy génn càmmoñ ngay jiital. moom dafa wuuteeg wanag toilette. wanag dama ne la càmmoñ ngay jiital booy dugg, booy génn ndeyjoor. jàkka nag da nga koy safaane. jàkka moom booy dugg da ngay jiital ndeyjoor, booy génn nga jiital lan càmmoñ. kon mi ngi noonu. booy dugg nag nga ne bismillah, bu la neex nga teg ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. bismillah allahumma iftax lii abwaaba rahmatika. allahumma iftax lii abwaaba rahmatika. allahumma iftax lii abwaaba rahmatika. daanaka ñeenti baat boo ko tàmmoo salaame ñaari yoon da nga koy jeex. waaw heure booy dugg rek duggalal sa tànku ndeyjoor bismillah allahumma iftax lii abwaaba rahmatika. mu neex nga ne bismillah wa salaatu wa salaam ala rasulillah. am na yu gën a gudd. nii noonu. booy génn nga jiital sa càmmoñ allahumma ighfir lii sunubi allahumma inni as'aluka min fadlika. loolu gudd na waaye ñaan la. suñ borom yàlla nag ma jéggal saay bàkkaar. suñ borom maa ngi lay ñaan ci sa mbaax gi. bu fekkee bëgg nga lu gën a gàtt neen rek allahumma inni as'aluka min fadlika ñeenti baat booy génn. allahumma inni as'aluka min fadlika yépp yu am solo la waaye nit ñi duñ ko bàyyi xel. ku doon def li aadab yi lislaam jàngale ci lekk naan génn tukki dem war a nangam kooku doo dégg mukk ñu naan am na faru rab ak jinne da koo topp ak nangam ak yooyu doo ko dégg ci moom. naka noonu li ñuy tudde askaaru sabaax wal masa mas naa ko defar naa ko ci daara ji di mbind maak lépp xam ne boo demee ca fa ñuy téléchargé boo bindee askaaru sabaax yi nangam ñu wax la ko. boo ko xamul boo demee ci jàkka ci imam bi nga ne ko sikkar yi nga xam ne dañ koy sikkar suba ngoon tam jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam day yomb te loolu boo dara doo la mënal dara insha allahu rabbi dara bu soobee yàlla. jiit ak jaan ak jinne ak nangam ak liggéey ak dara doo la mënal dara. boo xëy suba jàng ko juróom minute mën nga ko cee jàng yéen ci war a baamu nga baamu ko niki ko waxee sax subhanallahi wa bihamdihi yeeg téeméeri yoon astaghfirullah yeeg yëpp téeméeri yoon nga wax ko. laa ilaaha illallah yeeg yenn ya nga war a baamu laa hawla wala quwwata illa billah yeeg ñaan yu am solo ju amul morom moo ca nekk. lu yomb la juróom minute mën nga ko caa def génnal dem sa yoon jërul takk téere jërul tuur am ndox jërul def dara génnal dem sa yoon. suñu borom wattu na la 100% ngay am bu soobee yàlla. boo jullee timis defaat ko am na ñu ne boo jullee takkusaan mën ko def askaaru sabaaxal ak masa dëgg yàlla yooyu ku ko doon def da ngay noppalu ci àdduna. waaye nag daal doy na waar nit ñi dañuy nekk ci lu leen sonal lool
téere bu nekk nga bëgg ko maanaam lu nekk nga bëgg ko wutal téere bii moom kaaraange la, bii moom pour jinne la, bii pour seytaane la, waaye bii pour na ma yàlla jéggal daal di tudd waaw pour ñi tudde ay deel miim dëmm, ngeen jéggal ñu ci baat bi, te dëmm mi ngi bàyyi ko ci dàmm gi firi deret waaw bi firi deret nga xam ne jëmmi dëmm moom wane ñu bari dañoo defe ne mooy doomu aadama ci boppam boo xam ne day ñëw di jëfandikoo moroomu doomu aadama ni nit di lekke xar wala yu mel noonu, loolu dañ jumte lu rëy ndax nit ñi daa am yu ñuy gis amuñ explication. Nit day laal nit wala naag mu may ko ndox la dara kooka say ñu ne ci moom mii la daal di yàq deru kooka indil ko ay tooxi doona, moo tax dana bari ñu fay loo xam ne kenn xamul nu mu toll. loolu amut, loolu mi ngi jógee ci saytaane mooy mooy dugg ci dereeti doomu aadama di ko jëfloo di ko waxloo ñu defe ne kooka ci boppam mooy wax. ñuy faj jinne xam nga leen boo leen demee bu ñu faj jinne da nga leen dégg moom ci mocc jinne yi da nga dégg jinne ji di nekk ci biir waa ji di wax te fekk waa ji du wax, maanaam jinne ji dugg waa ji ngay làkk jinne ji français muy tontu français yooyu leer nañ moom jinne ji te waa ji xam nga ne mës ta dugg école français wala mu làkk anglais wala mu lay nettali yu sori yoo xam ne waa ji yi moom ñuy faj moom xamut lii te day nekk dëgg 1900 nangam jamono yi fi nangam nekkee nang di wax ñu xam ne waa ji moom buñ ko fajee borom buñ ko laajee loolu du ko xam. kon nag jinne yi ñoom ñooy def loolu su ko dee kooka nag naan maa def nangam diw maa ko dugal fii maa ko génn fii nangam ñu ne waaw ñii kay ñu seen waa kër daal leen dàq foofu rek la bàyyi ko jinne day dugg nit. moo tax ñaan yooyu nga di ko ñaanal sa njaboot loola yomb na lool, doo ci sonn, doo ci fayu xaalis, doo ci woote téléphone di sàkku ci ndimbal kenn. yonent bi moo ko joxe, amul lu ko gën a garanti. wa maa yantiqu anil hawa ki yàlla garanti, ki yàlla signal tampon waaw ne ko yow moom maa ngi lépp loo wax wér na, kooku moo ko wax. waaye nit ñi dañuy bàyyi loolu yonent bi wax xam ne moom lañ gaar ne ko wér na dem ci konaan maa man te mënut. wallahu a'lam. bismillahi rahmaani rahim. bu dee laaju mbokk mi nga xam ne moo ci tegu, mbokk mi day leerlu nee na moom fa muy liggéeyee day mel ne ku nekk bitim réew la, nee na góorgóorlu nañu ba mën a julli. waaw yàlla na yàlla barkeel loola te yàlla dimbale ñeneen ñi liggéey suñ borom may leen occasion bu ñu mën a jullee ako góorgóorlu ako déggoo ak ñeleen yi liggéey loo. ndax ab jullit daa amul lu dul yàlla, amul lu dul diineem. bu xasee ba bàyyi diineem lu mu ko mën a jënd rek da ko dul jar. xëy na nag ñu nekk bitim réew ñu bari ñuy liggéey wax dëgg yàlla dañuy xaw a sonn, liggéey xaw a jafe. moo tax bu ñu amee liggéey daal bàyyi ko dana xaw a nekk lu xaw a jafe, donte dañ leen wax ne liggéey bi daa araam wala nangam. ndeysaan ñun ñi di ubbee ci yu mel noonu it bu dutoo nag li ko borom xam-xam yi jàngale, yonent bi jàngale ko day wax dëgg bëgguñu kenn yor ab liggéeyam ñu di ko ci wax dara loo xam ne dana tax mu bàyyi ko. waaye nag nooy def ak yàlla moom ay jaamam tëral dara ne lii laa santaane te jaam yi buñ ko defut loola nekk musiba ci ñoom, subaa loola di leen ko xamalit dana baax. mbokk mi nee na ñoom foofa góorgóorlu nañ ba danañ mën a julli, waaye problème bi nag ci njàpp ma lay nekk. ndax daa am ay dàll yu ñuy sol ak ay xeeti kawas te léegi ku ca summi sa tànk maanaam booy jàpp ji mën ngaa dem jàpp ji, waaye boo àggee ba ci tànk yi daal summi dàll ya raxas tànk yi moom loolu boo ko defee mën na la indil ay jafe-jafe. nee na sax am na ñoo xam ne dañuy masaa ca kaw seen kawas, dañuy masaa ci kaw seeni kawas. waaw su boobaa de loola solution ba ca njëkk mooy di góorgóorlu balaa liggéey bee tàmbali ngay yor sam njàpp, wala boog lu mel ne salle de bain yi. lu mel ne salle de bain yi moom ñaar rek kenn du ca fekk kenn, maanaam yaakaaruma danañ ko ubbi ñëw di yarnu nit ñi ak yu mel noonu, ndax loolu moom leneen la. yàgg naa koo nettali lu mel ne aéroport yi, man noonu laa daa def. xam nga aéroport yi barab yi ñuy defar ngir ñu tuur ndox daanaka dañ koy defar ba mu tolloog sa ndigg nga xam ne moom mënoo toog. su ko defee nag boo bëggee jàppit noonu lay mettee. waaw da ngay yëkkati sa tànk, waaye tiiw rek man saa yu ma yàlla masaana nattu ma nekk ci xeeti aéroport yu mel noonu, waaw dinaa góorgóorlu fexe ba def ko rek. waaw dinaa góorgóorlu fexe ba def ko. la ca des nag nga góorgóorlu fexe ba mën a téye sam jàpp ba la nga fay dem mu bañ a bari. kon solution bu njëkk bi daal mooy lu mel ne boo demee ca wanag yak yu mel noonu bu fekkee ne am na pexe baax na. donte ci biir wanag ya nag moom ay morso lañ cee def,
ay morceau la ñuy fompoog yu mel noonu teew nag morceau yooyu boo ci fompoo ba set daggan na loolu lislaam jàngale na ko, lislaam nangu na ko. léegi nag bu amul menn pexe lu dul loolu nga xam ne moom faawu mayuñu la foo jàppoo wala bu foo raxase say tànk, su boobaa kooku da ngay masaa ci say kawas comme naka ñooña di defee, ndax masaa ci ay kawas am na ci borom xam-xam yi ñu ko daganal. su boobaa kon atte boobu da nga koy jël ngir ne da ngaa nekk ci darura, da ngaa nekk ci lor, ndax kat loola nga mën a def boo ko defut doo julli aslan, boo ko defut doo julli. su boobaa nag comme am na ay borom xam-xam yoo ko jàngale doon te yow nekkoo ci mazhab boobu, waaye nag da nga koy jël jëfandikoo ko diir bi ngay nekk foofu, bi ngay nekk ci tumuranke googi ak ñàkk pexe gi insha allahu rabbi. bal am na borom xam-xam yoo xam sax dagal na lañ jimmi masa ci dàll yi, waaye loolu mu wax ju sori la. bu fekkoon ne dàll yi ñu santaane mooy yi ñu tudde xuf moom manees na cee masa, amaa dàll yi bod yooyu ñu sol di liggéey moom loolu deesu ci masa nga dafa dajalu sart yi. waaye bu fekkee loolu dong moo bi sës insha allahu rabbi te boo masa ci say kawas di nga mën a julli, te boo ko defut doo mën a julli wala boog faaw da ngay faat waxtu, kooku moom bay ba ngay masa ci say kawas di bu fekkee yaa ngi nekk foofa ba keroog nga am solution bu gën a matale. boo xasee ba dem sa kër nag loolu moom doo ko defati insha allah. wallahu taala a'lamu sawaaba. laaj bi tege mbokk mi laaj na jigéen ndax mën nañ koo takk te fekk nekku fi. waaw mën nañoo fas jigéen fekk nekku fi, mën nañuy fas jigéen ca Saalum fekk jigéen ña ma nga Dakar, loolu daa jege sax. da nga naan ñuy fas jigéen fii ci Sénégal fekk moom ma nga Chine wala ma nga Amérique wala yu mel noonu, loolu moom sartuñ jigéen ji mu nekk ci dëkk bi wala yu mel noonu déedéet. laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa am feebar yoo xam ne dañ naan diggante ñaari way dencante yi ku ko ci am rek sa morom am na ngàntul mën a génn ci sëy bi. mu ne nag dajaa dégg ñuy tudd ca ndoxum siti. waa baras googu ngay dégg ñuy tudd loolu du bokkut ak yow li nga xamee ndoxum siti. baras buñ ko waxee rek ci anam googu ni ki yonante yi alayhimu salaam, ndoxum siti moo xam ne day feeñ nekk ay dëtt, maanaam nga amee ay góom yi di am ndox ak di génne dëtt. xam nga loolu ku yàlla dogal nga takk soxna si ñëw fekk nga mel noona te moom mënta dékku loolu, soxna si am na sañ-sañu dem ndax loolu àqam la, ndax xëy na mënta dékku lu mel noona, ndax mën naa am xet wala boog xëy na di la jege mu da koo seexlu wala yu mel noonu. ndaxam bu fekkoon ne soxna si dafa dugg ba ci biir sëy bi boo fekk ne dara jotu la ngeen di sëy di am seeni doom ba mu yàgg yàlla nattu góor ga, kooku moom duñ ko may mu génn. lu dul nag ne ngànt da caa am loo xam ne mënu koo woyaale, waaye daal sariixa du ko may ne ko rek da ngay génn, ndax dañuy wax ne ku ànd ak nit ca ba muy neex dañuy bëgg rek nga ànd ak moom it buy metti. nasaraani bu ñuy takk soxna ndeysaan buñ demee ca kanamu ka leen di takkal sëy ba prêtre ba bokk na ca la ma leen di wax, ndax nangu ko kii nekk sa jëkkër ci buy metti ak buy neex. waaw bokk na ca la ñuy làkk buñ noppee ñu wax ko jigéen ji wax ko góor ga. te lislaam moo ëpp ay valeur, kon bëgguñu jigéen sëy ak borom kër ba mu yàgg borom kër bi am ay jafe-jafe tuuti wala yëfi demee tuuti noonu rek nga jekkee bëgg a dem déedéet. ngay toog muñ léegi nag boo demee ba nga xam ne muñ gii kat boo ko àggalee mën na la indil ay jafe-jafe wala moom mooy loola yàlla, su boobaa nga waxtaan ak moom ci njekk ak teraanga, waaye bul ko abandonné, loolu rafetul, asgor du ko def. wala nga ñu may la jigéen rek ngay nekk jàmm ak salaam ba yàgg mu tàmbalee feebar nangam nga jekk rek sànni ko ni mbalit, loolu wax dëgg du ngor kenn santaane woo ko, rafetul. waxuma la diine waaye ngor sax santaane woo ko. kon noonu la dem baras boobu ñuy wax mooy loola. waaye bu dee nag ndoxum siti yi xew ci jamono nga xam ne nit mën naa toog di wax daal yow naa ne dama am ndoxum siti nga xam ne dara jotu ko, loolu moom taxul ñuy wax insha allah wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj ne moom day def bu jullee ba noppi jàng dara ci ay saari alxuraan ñaanal ay waajuram, gannaaw bu mu jàngaat ñaanal ko jullit ñëpp. am nag ko ne ko li ngay ñaanal jullit yëpp da nga war a tudd sa mbokk yi la gën a jege, déedéet loolu du cib sart. waaw loolu moom du cib sart, kon noonu ngay def baax na. léegi nag sa mbokk yi la gën a jege bu fekkee mën nga leen a gën a ràññee la loolu gën naa baax, maanaam li ngay def moom baax na. xëy na moom muy lay wax loolu xëy na lim ci jublu rek mooy comme da nga am mbokk yu la gën a jege, mbokk yi ñoo gën a yey ci ñaan gi ndax waroo leen a gën a ràññetle, loolu boo ko defee mu gën a baax rek, waaye noonu ngay def daal moom baax na. masalan boo jàngaatee loolu ngay jàng ba noppi suñ borom lii may jàngkat maa ngi koy ñaanal sama mbokki jullit yëpp, waaye rawatina nag sama mbokki bopp yi ma gën a jege, loola doy na. ndax xam nga mënoo nekk di tudd sama bàjjan sama maam diw nangam, loolu bu yàggee da ngay sonn, te bu dee julli gu nekk nga bëgg ko def bu yàggee da ngay sonn. yàlla moom xam na li nga ci jublu. bu dee say waajur daal mën nga leen ràññale sama waajuru góor ak sama waajuru jigéen, amaa mbokk yi ci des nag mën nga leen a ijmaal waaye da nga jiital leen ci ñaan gi.
waaw yàlla na nga ko jottali mboolem sama mbokk yi ma gën a jege yépp ci wàllu ndey ci wàllu baay ak ba ca samay maam nga la ca raxaale boole waale daal ne suñ borom nag na nga ko jottali ak mboolem mbokki jullit ñi. loolu lu baax la te bëri tuyaab mooy di ñaanal mbokki jullit yi nga xam ne dañoo wàññeeku même ñu wàññeekuwul sax même ñu wàññeeku defe naa am na ñaan gu sëñ Tuubaa damaa téerootut foo ko sëñ bi joxe woon waaye siiw na lool ñu ne xaw ma soxna Fat Ja wala kenn ci njabootam gu jigéen bi la ko waxoon ne ko guddig ajjuma nga jàng ginnaaw Faatiha ñeent fukki ixlaas ak benn nga ne suñ boroom ñeent fukki ixlaas yi ak benn day ñaanal naa ko man defal naa ko addiya mboolem jullit yi jàll maanaam jullit yi faatu jullit bu njëkk ba ca ba mujj ba ak jullit yi dund nga ne ñoom ñi ngi dund ak jullit yi nga xam ne juddooguñu waaye buñ juddoo nar nañoo doon ay jullit waaw loolu wax na tuyaaba ju bare bari ne kooku bu faatoo kenn du ko laal ndax suñu borom daana kooku de daa farlu woon ba yóbbante ña ko jiitu woon jox ñi fi nekk ba nag batale ñi ñëwagut waaw mi ngi noonu kooku man baax na jàng ñeent fukki ixlaas ak benn su ko defee ñaanal ko mboolem jullit ya faatu ak yi dund ak ñi nga xam ne sax juddooguñ waaye buñ juddoo nar nañoo nekk ay jullit kon loola la kon noonu ngay def moom baax na léegi nag boo mënee gën a ràññatle booy ñaanal jullit ñëpp nga jiital yi say mbokki bopp yi la gën a jege ndax al aqrabu awla ñooñu it jërul ngay tudd seen tur de ca sonn man ko waxee noonu rek suñ borom moom xam na ñi la gën a jege bal moo la ko gën a xam loolu doy na sëkk wallahu a'lamu. laaj bi tege mbokk mi leerlu ne jigéen joo xam ne da daan dem ca jàkka ja di julli ji waaye na fi mu toll borom këram daa wàññeeku muy iddatul wafaat muy tenj nee na am ku ne ko nag comme da ngay iddawu moom jërul ngay génnati di dem ca jàkka ja déedéet idda terewut loolu idda moom ni ko nit ñi mettale méttiwut noonu li ma ci xaw a jaaxal sax dana ab ustaas waaye nag ab ustaas moom xëy na Sénégal fii moom boo nekkee ci koñe di jàngale alifun baabu sax ñu ne ab ustaas te fekk mën naa am sa xam-xam demeewut noona waaw waxuñ nag ne ñiy jàngale alifun baawun dañoo amul solo axakee am nañ solo waaye léeg-léeg am ku koy jàngale koo xam ne dëgg yàlla la muy xam ci wàllu ay masala da dul bari kooku nag ëpp na ñu dinaan ko ustaas rek muy di wax ci loo xam ne xamu ca lu bari waaw loolu da ko wattandiku kon jëmmi idda loola tekkiwul ne faaw rek daa war a toog këram du ko génnati déedéet bu ko neexee mën naa dem julli ci donte nag jigéen di julli ci ca mbooloo ma bu fekkee ne xëy na julli ci mbooloo mi gis na ne da koy yokk pëstéef da koy yokk tamit ak jaamu yàlla da koy yokk farlu kooka su boobaa loola dara nekku ci na ko def waaye dañ ñoon jigéen de bu fekkoon ne mënoon naa toog këram te du tee mu am pëstéef wala boog mu mën a am julli mbooloo su boobaa loola dañuy wax ne loolu moom mooy gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam jigéen ja da koo tàggoon lu mel noona mu gàntal ko gannaaw ba nag waxoon na ne jigéen ñi buñ bëggee dem ca jàkka yi bu leen ko tere la tamna'u ima allahi masajid allah jigéen ñi ay jaamu yàlla lañ bu leen tere ñuy dem ca jàkka ja kon mi ngi noonu kon nag kooku tenjëm gi wàññiwu ko dara muy bal sax daa gën a baax sax nag daa gën a baax ndax daa nekk ci ak jaamu yàlla di génn di def geneen jaamu yàlla kon kuy tënji waxuma la sax dem ca jàkka ja waaye kuy tënji kenn terewu ko mu am soxla jum war a génn kenn terewu ko génn la ñuy bañ rek mooy génn ba bari wala muy génn boo xam ne amul solo boo xam ne wax dëgg mën naa ñàkk waaye bu amoon yitte joo xam ne gis na ne moom mii moo ko war a defal boppam kenn terewu ko mu génn day Sénégal nag mooy def dañuy tëj jigéen ji daanaka du génn te lu nañu wax ko waaye yooyu yëpp amul solo kon kuy tënji mën naa dem génn dem ca jàkka ja toog fa jigéen ñi toog wala mu dox ca ginnaaw ñuy julli mu julli bu noppee ñëwaat fekk nag ma nga comportement bañ ko sant wallahu a'lam. laaj bi tege mbokk mi laaj ne li nga xam ne wala fi dañ koo aada woo léeg-léeg nga wax dara ñu daal di faxas seen nopp wala ñu la laalal bant wala yu mel noonu waaw loolu moom yëfi comme ni nga ko waxee rek yëfi wolof la wala boog yëfi aada la ndax loolu day mel ne boo laalee seen nopp kon dara doola dal wala boo laalee ab bant dara doola dal wala yu mel noona loolu nag ci jëfi ceddo la lay yóbbu ndax gis nga ne laal ab bant mënta tee loola war a dal la ñàkk koo laalit mënta tax loola war a dal la waaw yooyu bokkul ci yi ñuy jëfandikoo ngir fanq lor la ñuy fanqe lor rek bu ñu waxee dara rek neel yàlla na ma ci yàlla musal sax kay yàlla na ma ci yàlla musal wala yàlla na yàlla xàjjal ma ko noonu la ab jullit di musuloo waaye ab jullit di musoo ci ay bant ak raay ay nopp kooku moom amul la benn njariñ wallahu taala a'lamu sawaaba. Raghib TV bismillah alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi nee na da doon julli gannaaw ba mu fàttali ko ab ba'da salaam waaw masalan daal da doon julli takkusaan
bi mu nekkee ba ci biir nag di fàttali ko ne bi muy julli tisbaar kat amoon na ba'da salaam waa kooku day continuer takkusaan ja bu sëlmalee doog a dem sujjóot ba'da salaam ba insha allah wallahu a'lam. mbokk mi laaj jàppoo ci ab salle de bain waaye jàppoo ci salle de bain dagan na jàppee ci salle de bain dagan na doon borom xam ne dañ naan wanag daal la gën mooy bañ caa jàpp bu fekkee am nga feneen foo jàpp moo gën waaye xam nga jamono ji salle de bain daa bokk ci barab yi ñuy waaje kilifa yeeg ñëpp barab lay doon doo xam ne daanaka bu julli jotee ñëpp dañuy dugg di ca waaja ngir ni mu gënee jàppandi. bu njëkk nag kër gi da daan am espace am barab bu ñuy jàppoo rawatina mag ñi dañ daa am seen xeer wuñ teg ko ci wetu garab nga xam ne mooy nekk seen jàppukaay loola rafet na loola bu mënee am de baax na bu mënee am baax na téewul nag bu fekkee salle de bain moo gën a jàpp nga jàppoo ca tamit dara nekku ca dañ ko daa boole ca al makruhat wallahu a'lamu. mbokk mi ci tegu ne day dégg am ñu naan booy jàpp boo toolee ci raxas ci tànk yi nga jàng saar nangam loola wax ci ay ngëneel yu mel noonu loolu bidaa la te bidaa nag lum day nuru lu baax nii ci kaw fekk lu bon la ndax yonent bi kat moo ne ak réer la te day yóbbuwaate sawara yàlla na ci yàlla musal. bidaa mooy yokk ci diine lu ci bokkut loo xam ne yonent bi jàngale na ko ba mu leer am keneen ku ñëw jàngale ko beneen anam bu bokkut ak nam ko jàngale woon yokk ca leneen ndax day mel ne kon yonent bi moom benn daa xamutoon loolu daa xamutoon ne booy raxas sa tànk jàng nangam di nga am nangam xanaa da koo xamutoon wala ñu ne xamoon na ko waaye da ko waxutoon te yonent bi lépp lu ko yàlla sant da koy wax lu mu war a jotte lépp lu am njariñ jàngal nañu ko. kon julli dane woon sallu kamaa ra'aytumuni usalli saa yoo ci yokkee lu mu baax mi ngi mel nga ne tisbaar man damaa sawar am pëste juróomi rakk laa koy julli saa borom xam nga day mel ne def nga lu baax ndax day mel ne li nga def lu baax la ak julli la ab rakk nga ci dolli ay faatee nga ci jàng ay fekk na loola day yóbbuwaale sawara ndax lu tax mooy da ngaa wengal njàngalem yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi alxuraan woon wa in tuti'uhu tahtadu bu ngeen ko toppee ci nim leen waxee da ngeen jub waaw caabi la waaw du ëpp du yées waaw biddaa nag loolu la mel ci kaw nii day nuru lu baax moo tax waa ji sax mën na la wax ne la waaw lii kat lu baax la ndax alxuraan la jàng wala daa julli déedéet problème bi ngi nekk ci ni ko yonante bi jàngalee lu tax nga soppi ko yow yonante bi xam na ne jàng alxuraan lu baax la waaw xam na ko léegi lan moo tax jàngalewul booy julli xam na léeg-léeg nga gis ku toog ca télé ba naan am na njàpp moo xam ne mooy njàppum nit yàlla yi dëgg-dëgg mooy booy raxas xar kanam nga jàng saar yu nangam loolu njàppum bidaa la alxuraan ci boppam jàngale na jàpp te dugalu ci loolu isa kumtum ila solaati faxsiloo wujuhakum wa aydiyakum niwul faxsiloo wujuhakum waqra'u fatiha mënoon na ko wax man loolu kon day mel ne alxuraan dafa jàngalewut njàpp mu mat ndax moom nee na njàpp mu xaqiqoon yi dëgg-dëgg la xanaa mu xaqiqoon yi kon seen njàpp mu gën a baax njàpp mu alxuraan loolu ay sew-sew la yoo xam ne mat a bàyyi xel la loolu mooy bidaa boo gisee ñu bañ bidaa mu garaaw mooy day nuuru lu baax ndax waaye dana waaw jàng dëgg yàlla jàng saar nangam kay wax dëgg yàlla baax na déedéet problème bi nekku ci jàng ko xam nañ ne baax na kenn wax la jàng baaxut waaye nag da ngaa am njàpp mu bees moo génne moo xam ne kii yàlla yónnoo ne ko jàngalee nu ñuy jàpp da koo jàngalewut alxuraan jàngalewu ko yonent dara man tawadda nahwa wudu'i haasa ku jàpp njàpp mu mel nii booba nag lan la def mooy nii ñu jàppee rek la def mu jeex yokkaatu ca leneen amul benn saar bu muy jàng wala aay bu muy jàng boo raxasee nangam jàng nangam déedéet waaw kay kon nag waa jooja moom njàpp moom muy wax dëgg yàlla naan mooy njàppum nit yàlla yi mooy njàppum nangam xanaa nit yàlla yi kon daawuñ jàpp duñ njàpp mi alxuraan jàngale ak mi yonante bi jàngale buñ ko defut royuñ yonante bi ku roy du yonante bi nag loo mën a def ak lu mu nuru lu baax du baax kon nag booy jàpp ni ngay jàppoo rek ngay jàppoo amul raxas tànk bi di jàng nag amul dara jàppal ba njàpp mi àgg boo bëggee tari kaamil boo noppee taril kaamil loolu kenn terewul ko waaye nag waxuñu la nga naan da ngay raxas lii di jàng nangam loolu bidaa la insha allahu rabbi képp ku ci nekk rek na ko wóor mi ngi nekk ci ak réer te bu ko bàyyiwut yonent bi ne ci cànkute ci sawara la jëm yàlla ci yàlla musal leen ci. laaj bi ci tege mbokk mi di laaj dafa am xaritub nasaraan xaritub tubaab nee na xarit bi am lu mu xewle woo ko awalan suñu boroom nee na tere naa leen ba tàyyi ngeen di dem ci yéefar di ci wut ay xarit waaye ñu bari dañoo dëgër bopp ci yéen mënuñu koo bàyyi waaw ñu bari dañoo dëgër bopp duñ ko nangoo bàyyi waaw tara kasiran minhum ñuy def lu mel noona kon alquran nee na laa yattaxidil muminuuna jullit ñi du ñu dem ca yéefar ya di fa wut ay xarit bàyyi min dunil muminin laa yattaxidil muminuuna al kafirin awliyaa min dunil muminin ab jullit du fi bàyyi mbokkum jullit di dem ca yéefar di fa wut lan di fa wut ay xarit nee na laa tattaxisul yahuda wa nasara awliyaa bu leen dem ci yahud ak nasaraan di ci wut ay xarit ay méngoo ndax ñoom kat baaduhum awliyaa ba leen ñoom ñenn ñi ci boobu ay xaritu ñenn ña lañ
kon nag waaye nag léegi mu daarante ak ñoom laa yanhaakum an allaziina lam yuqaatilukum fi diini loolu moom dara nekku ci man nga jaa am ñoo xam ne say collègue liggéeyukaay ngeen séq jàmm waaye nag li ñuy wax xaritoo dëgg nag ba ngeen di séq lépp di invité teg yooyu ma déedéet kooku mu ko am déedéet léegi bu fekkee dafa nekk sa collègue da ngeen bokk fu ngeen liggéey wala da ngeen xamante rek séq jàmm ak salaam mu woola da ngay xool ba xam lam la woo lu mu doon waaw bu fekkee barab la boo xam ne boo fa demee sàngara sàng fa nangam doon te yow naanoo kooku araam na nga di fa dem lay tax daal nga mën faa dem mooy dara ci lu xaraam du ca nekk tax xam nga loolu mën ta nekk ndax ñoom gëmuñu loolu liñ gëm mooy bu ñuy feetu ku bëgg sàngara ñu jox la ku bëgg nangam ñu jox la jigéen ña luñ sol lañ war a sol kooku boo fa demee far fos da nga mooy yàlla ndax faaw nga xool loo wërta xool wala nga laal loo wërta laal wala ñoo yëkkati sàngara jox la nga am complexe jël wala nga ne duma ko naan wala ñu la jottali ma ko nga jël kon la ca nekk bari na moo tax daal ku dul ab jullit moom la ngeen di séq rek mooy jàmm ak salaam ak modaarante séq relation adduna waaye nag li ñuy tudd ak xaritoo dëgg-dëgg mooy demlante dikkalante waxante ay secret ak yu mel noonu kooku sa mbokki jullit ñi doy na ci sëkk bari nag ñoo xam ne tubaab bi la ñuy gën a xaritool ñoom dara wala ko loolu léeg-léeg intérêt ya nga xam ne moom lañ cey séen waaye alquran da koy tere waaw da koy tere wallahu taala a'lamu sawaaba laaj bi tege mbokk mi laaj na dafa am benn waay bu jëloon alali jàmbur mu siiw ca koñ ba lool maanaam daal xëy na suturaam daa xaawi ko bañ jàpp ko ba tëj ko léeg-léeg nit ñi di toog di ci waxtaan muy laaj ndax loola jëw la déedéet loolu du nekk jëw loola du nekk ndax loolu moom leer na nañ ñëpp gis nañ ko ñaa ngi ko dee ca marché ba xam nga loolu du secret jëw moom buñ ko waxee rek mooy jikkoy jàmbur ju rafetut wala yu mel noona nga toog di ca wax amaa nag événement bu xew ci sàcc ñu jàpp ko ci mbéy ñëpp gis ko nit ñi naan moom day diw moo jëloon yëfi jaay ña ngi ko jàpp nangam maadaama li fekk nit ñi ca loola rek la ñu am loola moom dara nekku ci ànd ak lool nag bañ caa xaabaabal moo ëpp ndax ñaare lu ci ëpp boo ca xaabaabalee moom doo mën a yem ci waxi kese ja yu ci ëpp boo ci xaabaabalee moom doo mën a yem ci wax ja kon nag la gën daal mooy maandu ca comme jàpp nañ ko ña ngi koy def lu aju ci wàllu yoon nit ña maandu ca moo gën am maa nag jëmmi événement bi nit ñëw laaj la lu xew nga ne ko diw kat lañ nangam moo jëloon alal jàmm ñu jàpp ko nangam boo yemee ca loolu bañ a xaabaabal rek waaye lu ci ëpp ci ñun mënuñoo téye seen làmmiñ mënuñu koo calmer lu ci ëpp bu ñu waxee rek dana ëpp danañ ci yokk kooku koy daa bon daa ñàkk jom loolu su boobaa nag jëw la moom loolu moom jëw la ndax léegi yëmatoo ci jëmmi débat bi daal mooy diw daal lañ jàppoon dañoo wax ne kër jàmbur la duggoon fii daa police ñëw na fi jël ko nangam xam nga loolu doo ca mën a yem faaw da nga cee yokk yeneen waaw moom amul jom nangam bu li ma wóor nage jàmbur yi moo ko fi jëloon loolu lépp ngay tàmbalee dugg loolu te xamoo ca dara moo tax la gën mooy noppi ca moo ëpp aw yiw su ko defee la ca des nag ñu bàyyi wàllu yoon wallahu a'lamu bu dee laaj bi ci tege mbokk mi day laaj ne ndax nit sañ na kenn sàcc ko te lam ko sàcc mat na rubu dinaar maanaam mat na li yoon wax ne ku ko sàcc buñ la àttee mën nañoo dog sa loxo nee na moom ci boppam mu dog loxob sàcc ba déedéet loolu kenn sañu ko te ku ko defoon it yoon day dal sa kaw ndax loolu mooy lan mooy nit ñi di àtteel seen bopp loolu mooy tooxi doona bi gën a rëy waaw loolu nit ñi kenn wax la nañ àtteel seen bopp kooku bu sàccee sa lu toll noonu da nga koy yóbbu ci àttekat ba même bu doon lislaam it noonu la da nga koy yóbbu ndax fi ne kooku wóorugu la ndax dañoo war a dagg loxoom déet nekku ne lim la sàcc bu matee loolu rek dañuy dagg loxoom déedéet bu matee loolu bokk na ci rek li ñuy sukkandikoo waaye du loolu donga ak lu mën a xew daal mooy nit du àtteel boppam loolu moom ba ci yoon yii fi mu toll nii luwaay tubaab yeeg yu mu ci mën a doon dañuy tere nit di àtteel boppam kon nit dafa am kilifa sàcc bi daa am kilifa nga am kilifa yéen ñaar da ngeen ànd dem ci kilifa ga nga xam ne moo leen di bokk yilif muy lislaam muy àtte yi su ko defee ñooña ñooy xool yow da ngay nettali rek li am sàcc na ma lii sàcc na ma lee loolu maanaam nga bàyyi na kay àtte mu àtte waaye ku jekkee dagg loo xam jàmbur wala nga jekkee rey nit ngir ne dafa njaalo wala dafa def nangam kooku yoon day dal sa kaw ñu xool lan moo ci yell ñu teg la ko wallahu taala a'lamu sawaaba bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ndax préservatif mooy xeeti kawas yi léeg-léeg yenn góor yi di sol mu ñuy jaxasoo ak jigéen ñi mën naa am moo xam muy anam bu dagan wala anam bu daganut ñaar yëpp am na jar ndax dagan naa jaay waaw moom ci jëmmi njaay mi de moom dara nekku ci bu fekkee ne gëstu nañ ba gis ne amul dara luy lore lu ca nekk am na nag comme ma sa wax ne préservatif am na xeetoon liquide bu cay nekk am na comme ma sa wax ne am na ay pexe yuñ ca def wóoruma nag
waaw wóoruma noonu wóoruma waaye daal am na ku ma waxoon tey dane woon ku yëngu ci wàllum docteur moo ko wax waaye nag comme waxi daa bari moo tax daal wóorunu am maa nag ne am na ñu koy jëfandikoo ci mooy yàlla képp loolu moom du tax ñu ne dafa xaraama jaay déedéet ndax mi ngi mel ne paaka am na ñu koy jëfandikoo ci lu bon am na ñu koy jël di ci agressé waaye du tax nag ñu ne mukk dañuy tere ku jaay paaka ndax dañ koy jëfandikoo ci lu dagan kon préservatif nit mën na koo jëfandikoo ngir xëy na bëgg a soreele am juróom diggante ak soxnaam te loolu lislaam du ko ci teg daan kon daal nit mën na koo jëfandikoo ci anam boo xam ne xëy na dagan na yàlla xam kon nag duñu wax ne jëmmi jaay ko ci boppam dafa xaraam wala nangam déedéet wallahu taala alamu sax doonte nag ku nekk ci milieu boo xam ne xam nga la fa xew ndax léeg-léeg waa ji ci boppam day xam fi mu nekk day nekk ci milieu boo xam ne fii moom wax dëgg yàlla ay gars yi dañ fiy dugg di def loo xam ne neexul yàlla nga ne lu maanu xam ne fii moom xelam xam na ko subaa nag la gën mooy nga bañ a dem fu mel noonu naan nga ko fay jaay daal nga yor sa pharmacie wala yu mel noona di ko jaay nga xam ne léegi kiy jënd moom doo xam lu ko tax a jóg kooku moom moo tane waaye nag di ko jaay ci barab boo xam ne xam nga ne fii daa am ku fi nekk di jaay boppam nit ñi ñëw di ko jënd ci yow mu wóor na li fi xew xam nga ko kooku subaa moom du daganati ndax yaa ngi leen dimbali ci lu bon waaye mi ngi mel ne paaka bii li muy dagan bu fekkoon dem nga ba xam ay agresseurs yoo xam nga ne ñoom ñii ñooy agressé ci koñ bi nga xam ne leer na nañ wala barab boo xam ne dañ fay faral di dajaloo bu ñuy xeex rek ñëw jënd paaka dem jamante ji kooku subaa dañ la koy tere dañ lay wattandikuloo barab yu mel noona wallahu taala alam mbokk mi laaj ne liñ doon leeral ci wàllu bay day am masala bu mu ciy laaj muy bu fekkee ne koo xam ne moo am toolam nga ne moom suuf sax gannaaw ba tamit mu am jiwu léegi mu jox ko kenn ne ko bàyyil ñu séddoo ndax dagan na waaw loolu dagan na loolu moom dagan na bu baax a baax waaw nit bu amee suuf am kiiwam nekk diw kaay liggéey ñu bokk wala bokk kaay liggéey lu ca génn ñu séddoo ko nangam ma jël ñaari wala nga jël nangam loolu dagan na dara nekku ci wallahu taala a'lamu sawaaba mbokki lii moo fi dajaloon ci ay laaj góorgóorlu lañ suñu kem kattan ànd ak matadik doomu aadama xam nañ ne njuum tey mën na cee bëri yal na yàlla sellal ko te nangu ko ci ak mbaaxam lépp lu ci jub loolu ci suñ borom la subhanahu wa taala lu ci dëng wala mu matut wala mu manqué wala mu desee leer loolu matadik doomu aadama la yal na yàlla jéggal nu ko borom xam-xam yi jubbanti ko allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad